أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب. رمضان رمضان ليتك دوما قريب. لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأفضل الصلوات وأتمها وأكمل التسليمات وأعمها على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. ginnaaw ñu leen nuyoo ziyaare waat leen dikkaat ak yéen seen émission dénkaane koor. tey ñu bëgg waxtaan ak yéen ci mustaqabatuhu mooy liñ sopp ci koor. képp koo xamante ni yàlla may ni la kattan nga woor li nga xamante ni sopp nan ko ci yow. bi ci njëkk alfitru bi tamri awil ma. bis boo wooree ba ngoon jot ba ngay dog nga doge tàndarma. soo ko amul nga doge ndox. te soo dee doge tàndarma sopp nañ ci ñett ba fa sa kattan yam juróom-ñaar. su doon benn sax fa sa kattan yam nga doge ko. mais daal incha allah sopp nañ ci tàndarma. soo mul tàndarma nga daal di doge ndox alma ndax yàlla nee na wa ja'alna minal maa'i kullu shay'in hayyin afalaa yu'minuun. ñaareel bi addu'a inda iftaar. soo dee dog nga ñaan ndax moo gën nga daal di ñëw rek daal di dog noonu saa nga ñaan. te soo dee ñaan mën ngaa ñaan gi le allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. ñetteel wal iksar min tilaawatil quran al karim wa du'a wa tasadduq wal amal al xayr. mooy nga bari looy jàng alquran ak di ñaan dëggu nag ci jëf lu baax loolee moo tax képp koo xamante ni yàlla may na la dara nga am loo mën a dimbalee nit ñi. soo demee ba dog jot nga am sa menn mbokk moo xamante ni leer la ni kii poosam diisut nga jàppale ko ba mu dog. ndax loolu dong mën naa indi cofeel te ëllëg yawmal xiyaam bis bu ñu yàlla dekkalee ba taxawate mawqif ba yatasaalullah ayna al mutaxaabiina bi jalaalihi. yàlla ëllëg yawmal xiyaam bis bu ñu dekkalee ba taxawate mawqif ba dina laaj ana ñan ñoo bëggante woon te yàlla rek tax te moom moo leen xam ngir mu keral leen te ker ga xamante ni moo di keram. te bis booba ker gu dul kerug yàlla amul. ñu sàkk ci yéen képp koo xamante ni am nga sa mbokkum jullit moo mën a dimbali nga dimbali ko ndax su yàggee cofeel dugg seen diggante. ba ca des te jànn bu xawli suura wala amal bihi nga maytandi ko jëf ju bon ak di ko wax. te xamoon fi ne nii làmmiñ moom daanaka li muy yàq xëy na mopp li muy defar. suñu wooree ñu jéem a nat suñu bakkan ba suñu làmmiñ yi bañ a wax lépp loo xamante ni yàlla da koo bañ rawatina nag di ko jëf. ixyaaw layaali ramadan bi salaat. nga dekkal xëy na sax déewuloon mais nga dekkal guddik weeru kon ci julli. ndax weeru koor moom weeru rahma la ndax dañ ni awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu atqu min annaar. fukki fan yi njëkk yi njéggal la yërmande la ca topp njéggal la yu mujj ya goreel ci sawara la. kon képp koo xamante ni yàlla dimbali na la ba nga am kattan guddi weer koor mën nga koy dekkal ci julli. loolu mooy mustaxabaatihi yin bindoon. waaye dinañ leen baaxe tey tuuti mooy awxaat yi nga xamante ni bis boo ci ñaanee incha allah rabbi yàlla dana ko nangu. bu ci njëkk mooy dernier sujjóot ci julli farata. ak soo jullee julli farata ba pare ak soo wooree ba kera ngay dog. waxtu yooyu daal képp koo xamante ni ñaan nga ca te ñaan ca lu jub incha allah rabbi yàlla dana ko nangu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء